daa xaw a kii rek. waaw wala dóor dara. waaw. ku la boobu affaire rek. léegi nag waa ji day bokk. taxawal ma jël la yow. alhamdulillah tabarkalla yàlla sax amin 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 waay amin amin sëñ Safar baa ngi ni sëñ Mbaye moo ñëw indi yàlla lépp yokk xewal ko yokk saawan baawan barke sëñ Tuuba suñu xabaar moo nekk nii moo waral bis bi moom la gaa yi seet si woon tubaarkalla gaa yi dajale woon yëpp ñëw fii ci këram tubaarkalla muy rafet lool ñu ñaan yàlla boole ñu yiw yi def ko xéwlu yaatu barke Sëñ Tuubaa tubaarkalla ndaje mi yàlla na doon barke yooyu yaatoo jóge ci kenn ku si nekk yokk lool ba yëkk barke Sëñ Tuubaa Babacar Thiam ngi nii tubaarkalla sëñ Babacar Thiam ndaje mi tubaarkalla sant nañu bu baax a baax ñëw tey ji ñu seet si ñu xabaar yi ñi nga xam ne nekkoon na jëriñ ci ñun wala ko ñu bokk benn wasi ñu jëm ñaan suñu doon defal ñu koy feex ñu fi tombé woon ak bisu julli ba mënuñ ci woon a ñëw ginnaaw yàlla suñu borom defal ñu taw fi bañ dajee fa ndaje mu sell di ñaan yàlla suñu borom njaboot gi soxna si suñu borom defal ko njaboot gu barkeel mu sant si seet fi jëf fi jaay xaalis ak masuba di ñaan suñu wasi si Sénégal xale mu yàgg lool te àndee te ànd na yàlla ñu ko dara bàkkale jaay xaalis mu amiin jërëjëf ndaje mi nga xam ne fi lañ ñëwoon nii ndaje mi mbooloo mi daje tubarkalla seen kàddu sant nañ bu baax a baax alhamdulilah tubarkalla di leen ziar bu baax bis bi ñu di ziar suñu Mor Xabaar nga xam moom lañu seet di ko kontaan bu baax a baax suñu jëwriñ la woon defal ñu ay wax lépp ak suñu diggante jërëjëf waaw moo tax daal lii daal am na solo trop tubarkalla di ñaanal sëriñ bi Cheikh Ibrahima Khalil mu yàgg fi lool amiin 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 mbooloo julli yëpp amiin Cheikh Ibrahima Khalil Dia amiin jërëjëf macha allah jërëjëf bi nga xam ne doom yi dañ fee ñëwoon ci kër Xabaar ñi ngi ngir xew yi nga xam ne amoon na ko ci biir tabaski gi gannaaw bu mu jàllee doom yi dajee ji ban jàngat nga ci am ndaje bi alhamdulilah macha allah am na solo lool say mbokki taalibe say mbokki donga ñi nga bokkooloon di liggéeyal yàlla am bis bu toll nii jàpp benn bis ci at mi wala ci weer dañuy dem seeni suñu mbokkum taalibe ñëw yendoog moom loolu moom lu am solo la te am naa ci yëg-yëg bu am solo waaw te yàlla mi fekk ko ci moom ak ay bokkam ñu teeru ñu teral ñu defal ñi ay teraanga macha allah waaw ñu ñaanal si Xabaan ñu fi fekk si suñu borom doon koo jàppale yore suñu yaay ji yokku aw fanam dara jëy Sëriñ Tuubaa daje mi yàlla na ci sëñ bi téye ba mboole fu ñu bëgg mu yegg rek mu yegg fa te ñu tam doon suñu diglaay daal jërëjëf waay yëpp waaw sëñ Ibrahima Khalil ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar loolu lay fay di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci bu baax ndaje mi nga xam ne ñëw nañ fii nii ci kër Xabaar ñi ban jàngat nga ci am ak mbooloo mi ko dajee sant yàlla bu baax di ko rafetlu bu baax di ñaanal sëñ Ibrahima Khalil suñu borom yàggal fi loolu te amiin amiin di ziare mbokki dëkk bi yëpp waa kër gi di ñaanal sunu waajur yi nga xam ne
fii jokkul yàlla ji kër Baay Fall bi ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko ak lañ jullee fi nekk yëpp bis bi nag maa ngi ciy sant yàlla bu baax di ci am bëtti bisu ndonga la bisu taalibe la ñu jóge ba Touba bàyyi yitte yëpp ngir gëm ne yitte yi lu dul yitte yi tey jii yitte yi moo ko gën a farata ñu ñëw ci bis bu am solo la li ci woo bokk taalibe yëpp ñu fonk ko def ko seen bis kenn ku nekk jàpp ne ñoo bokk lépp ndax ñoo yaroondoo ñoo bokk pas-pas ñoo bokk yéen bis bi saa su taxawee te ak fu mën a doon rek kenn ku nekk nga gëm ni lu dul yitte yi ci bis boobu am solo waxtaan ci di ñaan bis yi yàlla yàgg lool mooy demalante jërëjëf sëñ Boubacar Koundia ndaje mi nga xam ne amoon na fii ci kër sëñ Xaban ñi nga tubaarkàlla yan kàddu nga ci mën a yëkkati ak mbooloo mi fi daje. waaw xanaa di ko rafetlu bu baax a baax a baax. di sant yàlla di sant ñëpp rek. di sant waa kër yi. kër gi nga xamante ne nii mën na nga wax ne lu doonuñ fi dem sunu kër la. ñëw biñ fi ñëw tey rafetlu nañ ko lool sant nañ ci bu baax te man nañoo wax ne sëñ bi ba muy jël dañu yóbbu ci daara bi ñu tër bi lu mel nii kon loolu kenn ku ci nekk ci ñun rek war na koo jàppee suñ ko defee noonu rek liggéey bi dana rafet te lañ ci bëgg danañ ko doon sa jot amul comme ne ko suñ mos laa ñu di waxee rek yitte ji mën a am yitte ji da koo gën waaw ndax sa mbokk moom doom koo xam ne yéen a bokk lépp yàlla dogal mu dem ba suñ bi weeru ko bi ñu weesu jox takkal ko soxna wol bi di soit boole ko njabootam nga xam ne lépp ñoo ko daan bis bi am daanaka bis bi ñu tombé rek moo tax nga xam ne kenn ku ci nekk ci ndigal la nekkoon waaye lépp yaa ko wax dëgg la moo tax yàlla dogalee ñu dem ba julli gi jàll def bis bi donga yoo nekkoon ci daara yëpp ñoom mënuñoo amuñ lu gën a réew dëgg la kon dañ koy ñaanal yàlla sax yàlla ngërëm loolee ko suñ bi gërëmul kon dellu si waat ci ay waajuram bi yaxam ko yàlla sax moom taas ko ci taas ci képp koo xam ne askan wi moom rek ci barke borom Tuubaa yàlla dëppale seen i wërsëg moo soxna si di ñaan yàlla ñi nga xamante ne ni amaguñu yàlla sama borom jox leen ñu am balaa yàgg ñi nga xamante ni yor nañ ñaari buñ bëggee ñett ñu am ñu yor benn buñ bëggee ñaari ñu am ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji di sàkku ngërëm yàlla jox leen ko ci anam bañ ko bëggee mu dëppoog seen i bëgg doon seen jublaay loolu daal lañ am nañ ko luñ ci wax ñoo ngi jégalu bu baax a baax jërëjëf dañoo xéwlu ba daanaka dëgg la waaw nooy day xaw tawarkàlla bismillah lan nga xalaat ci ndaje mi nga xam ne nii moom la ñu woote woon fii ci kër Xaban ñi ndaje moom am na lool ndax ki ñu ko defal maanaam yelloo na lu jiwoo kii ndax suñu jëwriñ la woon suñu mag la woon suñu lépp la woon nekk ci daara ji liggéey fi ba am ngërëm ñu déplacé ñu ñëw seet si ko loolu rafet na ñu ngi ñaan rek suñu borom gën ñu kàttanal te mbooloo mi doon mbooloo moo xam ne suñu dañu dem ba suñu sëtti ki sëtaat di ko def ñu wàccee ko kàddu bi rek ok jërëjëf ñaan mbokk yëpp jërëjëf ñaan suñu xarit mbàkk ñu yàgg loolu ko ñu liggéey maam ñu ci Ahmadou Bamba mu def ko ni ñu ko soxla ko mbokk waa kay jërëjëf ba tey rek ñu ngi ci li nga xam ne moom la ñuy laaj ñëpp ñëw ci Alaaji Fallou Galass Diop di jëwriñ tey rek dañoo ñëwoon fii ci kër sëñ Xaban ñi nga muy ndaje moo xam ne lu ñu sàkku la di ko rafetlu lool ndaje mi nag sëñ Fallou Galass Diop dañoo bëggoon a laaj lan li nga xam ne mooy mbooloo mi fi dajee yan jàngat nga ci mën a jàngat ak lan nga ci jàngat incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi siyaar ñëpp tey ñaan bu baax it suñu wasila si Ibrahima Khalil Mbacke mu yàgg lool. ñun tamit jur njaaga rek mooy njaag kon ñu ngi koy ñaan bu baax a baax tey ñaan bu baax ñu gën a booloo gën a doon benn ndax lii ku amul jàmm doo ko def waaw moom it ñu ngi koy ñaan bu baax rek lii mu nekk yàlla sa borom sotti ko suñu xéewal waaye ñu ngi ko fi seeti fekk si ay at yu bëri ñun ñëpp tamit ku ne yori xéewal ba bëri sa mankaan ak boobu ku nekk dafa seet si borom ndax it ñoo bokk luñu bëgg ñoo bokk tamit maanaam ñu bokk lépp daal kon Xaban tamit ñu ngi koy sant bu baax
ci wàccuwaay gi mu ñu jox ndëkk ci gërëm di sant yi mboolem ku nekk ci biir kër gi sunu yaay yi ak sunu mag ñi ak sunu rakk yi yëpp ñu leen sant bu baax a baax di leen gërëm te ñaan yàlla sa borom fii jàmm sax amiin barke seen Fadal amiin jërëjëf jërëjëf li ñu laaj ñëpp lañ lay laajal Serigne Bassirou ndaje mi nga xam ne daje nañ fii nii muy ndaje moo xam ne ak jokk la lan la ci Serigne Bass kàddu yan la ci Serigne Bass di ci sànni incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu nuyu mbokk taalibe yëpp ñu fekk fii ñu suñu xabañ ñi ak ñu fi nekk ñëpp di leen sant bu baax te di leen gërëm di rafetlu tertu beeg nañu jàppee yëpp di ko rafetlu bu baax baax nga xam ne ni sonn nañ ci loolu wax dëgg yàlla di sant sama mbokk dongo yëpp di wax ne ñu dong la ndax nit ki amul lu dul sa mbokkum dongo amul lu dul sa mbokkum taalibe ñu bokk te ñu lox sa ay dëkk kon ñii ñu def daal mooy la mat li mooy pasteur bi kenn ku nekk am nga yéene defal sa mbokkum taalibe lu kawe sa njort te lépp loo ko defal day mel ni sa bopp nga ko defal rek kon nag ñii ñu ko defee rek dañ ci rafet lu ñëpp ndax nit moroom doon nga am ñu dama ñu mën ndax amul lu am ay alal yooyu jël yoo joxat lépp waaye maanaam am njëg gi rek ndax njëg yooyu bi nga am ci moom ba di ko ba ñëw seetsi ko mooy ñu sedd xolam loolu ci yàlla si ne tax ñu ko te ab doonga perbi fu mu nekkee ba mujj moom xaar mu amul doongam perbi di ko seeti rek suñu borom bu ñu fay sax yërmande kenn ko ñu toll ndax li ñu lay def nit ñi ndax ñu si bëri buñ ko xoolee ni suñu waajur daanaka ñu si bëri ñëwatuñu waaye buñ ci lu mel nii rek jàngal la te buñ ko dajee ñaan suñu mbokk taal yi ñu jiitu bi ñaan suñu waajur dinañ ci kontaan te dinañ ci def suñu borom na si gën a doon tiyaaba kon moo tax lii waruñu di sole waruñu di ko bañ a def waruñu war a dugg ndax ñun ñi dong lañ am ñun mbokk mu taalibe nga dugg ko siyaare bi dox mbokk ndax dox mbokk def doon nga baax dinaa suñu mbokk bi ko suñu borom wàcce na si àdduna ñu ko dina bañ mooy ku ma dog ndax dox kon ku dogul mbokk rek yow bokk nga ci li nga xamante ni neex na suñu borom kon moo dëgg yàlla ndiwoon dañ ko def bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah ay ci jàngeen jëf jërë ngeen jëfate béggate nañu bu baax di ñaanalaat bu baax Serigne Ibrahima Khalil mu yàgg fi loo tànd ak wér ba li ngeen ci liggéey Serigne Touba matériel lépp tànd ak taalibe ak njaboot yeeg dong yi barki Seexul Xadiim tey nag ñi bokk na ci ndaje yi nga xam ne dong yëpp rafetlu nañu ko macha allah di ñaan nag kenn bañ a manqué ñëpp wér am xéewal ba pare am sutura ndax nit mën na am xéewal ba pare bañ a am sutura kon nag yàlla nañu yàlla boole lépp ñu fekkewaat ko ay at yu bëree bëri te at mu ci nekk dàq lool te kenn ku si nekk suñ borom defal la sutura defal la xéewal ba nga yëg ko ba nga xam ne lépp loo xam ne sëriñ bi santaane na ko nga mën cee def lu kawe sa njort barke Seexul Xadiim kon nag dong yaa ngi nii mu néew ak mu bëri yëpp xol yi ànd nañ moo tax ñu daje fii daje yombul jot manqué na waaye kenn ku si nekk da ngay bàyyi dara def dara kon nag nanu sant bu baax a baax ba ñu yàlla mayee wér ak kàttan ba ñu talka ba ñëw fii ci bis bi fii nii ndax ñu ci bëree bëri yaakaar naa ne tey la seen première ñëw fii nii man ñu ci la bokk te nag bis yaa ngi ci ñëw ñu ngi ñëw ci kanam sëñ xaban ñi ngi mi ngi nii nga xam ne moo waral bis bi kon nag sëñ xaban ñi ngi lay ñaanal bu baax suñ borom defal la tawféex gannaaw ba ñu ko boole ñun ñëpp may la njaboot gu barkeel may ko ñëpp yàlla gën leen a jubale saxal leen ci jàmm bi barakati Seexul Xadiim ñu ñaanalaat bu baax Serigne Ibrahima Khalil Mbacke moom sëñ Fallu mu yàgg fi loolu te ànd ak wér bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba lépp loo xam ne yéene nekk ci liggéeyam sëñ Touba bi mu matal lépp te ànd ak taalibe ak njaboot gi barke Seexul Xadiim di naal ay naali boppam di ko yeggale ci doole Seexul Xadiim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh a jaa ngeen jëf